الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم والصلاة والسلام على من بعث معلما سيدنا محمد صفوة بني عدنان وعلى آله وصحبه أهل الإحسان ورضي الله عن بقية السلف وقدوة الخلف فخر الدين والوطن مولانا العبد الخديم أحمد بن محمد بن حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci ndigalul الشيخ محمد المنتخى الخليفة العام للطريقة المريدية حفظه الله تعالى ورعاه di nuyu bokk jullit yëpp bokk taalibe bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna sépp di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu door dugg ci ñaan ak ndigalam ak i tegtalam yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba bi jataay bi nag ñi ngi nuyu mboolem kilifa yu tedd yi fi teew yépp ci di leen santaat ci turu Serigne bi ci ndigal li nga xam ne ñoo ko àndoon bañ tàmbalee màggal gi ba léegi ni te at mu jot seen pëstéef ak seen yitte ak seen dogu di gën a yees lépp jëme ko ci liggéey Serigne Touba kenn ku ci ne xam ne li ngay def defaroo ko kenn ku dul sa bopp ndax Serigne Touba ngay liggéeyal te Serigne Touba bu lay fay pay gu du la weesu kon ñu ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne jéego buñ ci yëkkati balañ koo def ci ndigalam lay doon ak lu mu tuuti tuuti lu mu mën a doon itam lam ñu ciy digal la ñuy def fu mu ñe ca yam doon it fa li ñem laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun kon ginnaaw buñ ko sante gërëm ko ñaanal ko suñ borom gën koo dëgëral di nuyu ñëpp nag di fàttali ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bu tedd bii ñu jubli moo waral jataay bii di màggalu Touba màggalu Touba nag li ñuy wax ganiyun an taarif ñépp ko xam kon kenn fàttaliwu ko nit ñi kenn soññu ko nit ñi dañuy yëgle rek di fàttaliwaat ne ko alxuraan santaane wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin waaye màggal gi àdduna sépp kenn ku ci ne yaa cee soññ sa bopp kenn ku ci nekk yaa ko def sa mbirum bopp ngir xam ne ku ko def fu ne la ca Serigne Touba daale gis nga ko teg nga ci sa bët te dema ko ëllëg mooy bis boo xam ne itam luñ ko fonk rek war nañ koo fonk lu ko ëpp ndax mooy ne ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké daa waxee mooy bis bi nga xam ne ci la ñu moome suñu bopp ndax bu toll ak tukki Serigne Touba bi kon kéefar ak nasaraan dana daj kàppu Sénégal te ko ñëpp sawar lañ jëm kon bis bii li ñuy wax ayidul istiqlaal te mooy bis bi nga xam ne ci la réew mooy boppam am na bis bu ñuy wax kat waaye màggal Touba moo jot Sénégal te Serigne Touba rek moo jotoon lislaam jot réew mi ba kéefar notu fi lislaam daj fi te saa su xëyee yokku muy jëm ju tedd ja nga xam ne ba demee ba nga xam ne tubaab yi nodd nañ ñëpp dàq ceddo yi ñi nga xam ne ay doomi soxna ñi ci ëpp ñu nodd leen dem ba nga xam ne liñ bëggoon a jëmbat ci lislaam mooy ñëpp nekk ay occidental ci xalaat ñu def li ñuy wax taxrib ñu def leen ko
nga xam ne daray lislaam dootu fi amati ca la suñ borom feeñale Serigne Touba mu ñëw ci mujjug jamono ndax lislaam suñu borom dafa wax ne bada al islaamu xariban wa sayaudu xariban Serigne Touba nag ci mujjug jamono ci la ko suñu borom yebale ngir mu ñëw defar waa mujjug jamono ngeen xam ne nag ni ki nga xam ne suñu borom ni la gémbe ay waayam muy ay nit yàlla ñu ñëw ci jamono ngir defar ko iblis itam ni la gémbe ay nitam ngir ñu ñëw jàmmarlu loola nag naka jekk ci àdduna ba àdduna sosoo ba nëgë ni loolaa fi dox waaye ba àdduna tukki wallaahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun wa yaaba llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun kon suñ borom moom alxaqu thabitun wa amma albaatilu in ala fa zaahiqun wa saafiru yàgg dëgg moo nopp safaan mooy net ak neen itam doonte neen nga dem na ba gën koo kawee yàgg day gën a suufuwaat ci la Serigne Touba ñëw nag ngir xettali mujjug jamono mooy bis bi nga xam ne ci la fi xëye woon du fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dem liggéey li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xettali aw xeetam nga xam ne bu tukkiwutoon xeetam yépp lislaam mën naa bañ ak si ñoom ña ci ëpp kéefar dana ndot ci ñoom Serigne Touba jug dem kenn wettiliwu ko kenn gungewu ko mu dem liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ndam lu rëy loo xam ne lu mu toll rek gàcceeg ñi ko yóbboon toll na ni ndax kenn mës a gis ku njóobu delloo si waat la may susité si yóbbu kenn mu del si waat àndaale ndam di mu am waaye la ci gën a yéeme boo doon xool lettre yi nga xam ne moom la doon yóbbante ñi mu fi bàyyi bokk na ca jëwre ñoom ñu ak Cheikh Ibrahima Fati di adudihi al ayman di loxol nday jorom boo xooleen lettre yi ko sëriñ bi di yónnee boo dëgërul lool say ronkañ dana sotti ko waaye la ciy gën a yéem nag mooy boo fàttali ko condition yi sëriñ bi nekkoon waaye boo xoolee lettre bi da ngay seet dalu xel gi sëriñ bi nekk ak force bi mu àndal te la ci ëpp la mu koy wax mooy fàttewuma leen ci ñaan na seenum xel dal dana dellusiwaat ci jàmm kon kooko xamoon na la ko tax a jug wóoroon na ko day dellusiwaat xamoon na li mu war a àndaale kon ñuy fàttaliku nattu yu metti yooyu ndax sëriñ bi nekk na ca Gabon lu jege juróom-ñetti at lépp di liggéey Rasulullah salaam nekk ci condition yu metti nekkut léeg-léeg ñu yóbbu ko fa ne ay mbaar rek lay doon yóbbu ko ci climat bu metti boo xam ne doomu aadama mënu fa dund lu yàgg waaye lépp sëriñ bi ci fiddu ak jom ja ak xam li ko tax a jóg mosu koo jàmbat mosu koo yëg mas naa wax ak Cheikh Ibrahima Fati moom mooy wax léegi bi mu dellisee ca Ndar nee na ko tubaab yi de sax mosuñ ko dégg ci man te buñ ko gisoon danañ ko fay mosuñ ko gis kon sëriñ bi foofu la nekkoon leetar yooyu itam ni ma ko waxee léegi Sëñ Gaawaan ngir gën a firndeel li ñuy bëgg waxtaan mi màggal Tuubaa yi bokk na ci firnde bi ko sëriñ bi di woolu ngir mu fekk ko ci Gabon mu wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne ko sa mbirum biir bàyyi ko ci sama loxo sa mbirum saahir nga bàyyi ko ci loxo seex mu fekk ko foofa sëriñ Tuubaa léppam da ko leer ni ko ginnaawam leer ak kanamam di la ko leer diyaafatul muxtaari fi sawaali tasadu annahu xabibul waali kon loolu xam ngeen ni nganu Daaru Salaam gi Sëriñ Tuubaa xam na ko lu yàgg te juyu ci géej gi màggal gi ñuy bëgg waxtaan itam Sëriñ Tuubaa bind na fu bari katabtu yowma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaqil balwa alhamdulillahi allasi qad raada li al ida wa saaqa li ahrada fustu lada galwa wa inda baafali ma bihi uniiru kulla ma afali ci biir wax jayit juññee ci bay wax ne nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam
nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan kon bi junjoon na ne màggal gi daa dem ba Touba ak Daaru Xudoos ak Daaru Minam lépp xëttaloo di benn dëkk ñu dee ko fa màggal soxna Amin Tamar di waajuru sëñ Moussa Massamba ak sëñ Mamour bi fi nekk yàlla suñu borom yàggal daana nett ne ca njaareem Sëriñ Touba waxoon na ne sama bis bii di dana dox na ab diir àddina dox na ab diir dana dem ba mbooloo dana fa daje moo xam ne kurul man mi ko wote ak yàlla suñu borom bi leen sàkk mënta xam la fa daje dum toll kon Serigne Touba junjoon na ne màggal gi Touba lañ koy wote waaye junjoon ne fii mu àgg ba àgg ci ay millions yoo xam ne dañuy nattale waaye kenn xamutu nu mu toll kon bis boobu rek la ñuy fàttali mooy bis bi nga xam ne ko fàttali ko ba Serigne Touba di bàyyi ko fii di tàggoog taalibeem ya te ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne léppam Serigne Touba la àgg ci di yëkkat ba mënatu ko supporter ngir diisu demu Serigne bi waaye boobu Serigne bi wóor na ko ne nee na ko damay dem liggéey la Rasulullaay waaye léegi ma di soir fekkaat bi mu dellusiwaat nag àndaale ndam lu rëy wax ne lii aw si li la si uridu wan faxi biyal wara yaa mu xam ne ani fay mooy bis bi ñu màggal di fukki fa juróom-ñett ci weeru safar yàlla defit nag ba mu fay bàyyi ko màggal gi saa su fukki fan ak juróom-ñett accès natt bu ñu ko mas a teg rek bu dellusiwaatee danañ boole mboolem natt bu ñu ko mas a teg tegaat ko sëriñ bi te nattu yaay li muy tar-tar ni ko ñëpp di yége ne la ko yége lu weesu booy agsi rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana ko xamale ko nattu bi agsi la noonu la Serigne Touba nekkee moom juróom-ñetti at yu manqué tuuti yami nekk ca Gabon ba ñibbi si Touba ba dem gànnaar juróomi at yam fa am yëpp ba jóge fa dem ci yéen ñeenti at ak nangam yam fa am yëpp noonu la ko wéyale ba agsi njaareem nattu yi di wéy ba lu tolloon nag 1920 wala 21 ñii ne 18 wala 19 bi diggal boobu daal ndax ci li gën a siiw sëriñ bi tàmbalee di ko màggal ñaareel wala ñettat door a santaane ne na ko ñëpp di def ba ci at mu juba nag sëriñ bi di waajal nattu yi nag suñu borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay jeex nattu yi nag ni nattu yi nag pay gi nag ne nattu yi daan toll rek ni la pay gi demee saa su waxtu accès mboolem nu natt yi daa toll xéewal yu ñu toll noonu lay demee loolu nag jàpp naa ne ñëpp xawoon nañ ko seen bopp kon bis la boo xam ne mooy suñu lépp ndax ak Cheikh Mouhamadou Moustapha daan wax ne waxoon na Serigne Abdou Khadir ne ko sa baay de nee na ma jaamu yàlla de baax na fu ne waaye sakk na ne Tuubaa kon loolu tawfeex ju rëy la mboolem ba ko sëriñ bi santaane itam daa xëy bis woo fekk booba sëñ Modou Boussam Guédé moo ko yónnoon addiya jox ko sëñ Moulay sëriñ bi téyele ko ba mu àgg ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëriñ bi soppiloo ko bëyoo am xaaf bañ àgg ci sëriñ bi ne ko nañ ma ko defar wax ko ni mu ko war a defee ginnaaw bi itam la woolu la yónnee sëñ Mat Jaw Paxa ne ko woon ma sëñ Balla Fally Dieng wax sëñ Balla Fally Dieng ne ko waxal fere yi ne ko ne leen bis bii kat mooy sama bis bu ak seetee na ma ci ñëpp santale yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem bis fa ca la tàmbali ba léegi kon bis bi nag nañ xam ne li jiitu ci liñ ci war a def mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax jamono day dox nit ñi dañuy bëgg lu baax waaye lu baax nag lu mu baax la ciy ndigal rek moo ci am solo ndax léegi yaa ngi dégg nit ñi li ñuy gën a wax mooy di sant yàlla ci bis bi ci jàng alxuraan ak xasida ak zikrullaahi ak shukrullaahi door indi bernde waaye nag da nga xam ne bernde moo cosaan lépp bisu màggal bisu feet la bisu bernde la te ak jaamu yàlla nag kenn du natt ci sam xel dam gën a jube ci yow ndax tabaski
bu fekkonte ne nekk ngeen ci génn kër ngeen mat fa ñaar fukki nit te ñëpp tabaski war leen kenn ko ne bu rayoon am xarit muy am tabaski mooy la gën ci moom waaye bu nuroo yàqi doonu ko ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum kon li jëkk ci màggal gi ci li ñu war a def mooy santale yàlla Sëriñ Tuubaa ci lim ci digle woon mooy tàmbalee ci ganaar ba ci gileem lu ca dolli ko waat nag dolli ko waat ca bu dee jàng alxuraan yàlla ko santaane Sëriñ Tuubaa nee na kullu muridin bi yaluusu falyudim tilaawatan li xayri zikrin qadru si bu dee ci des yëpp itam suñ doon ko santaane bu dee ibaadaat yi nga xam ne nag dafa war ci doomu aadama loolu dañ ko jëlale loolu moom moo tax yàlla bind la kon loolu itam nañ koy fàttali ko xam ne bis la boo xam ne bu masaan agsi sëriñ bi bisum mbégte la woon ci moom ndax bisum natt la woon natt yooyu jeex pay gi agsi kon bu agsee la jiitu ci lañ ko war a defal mooy bernde yi bu masaan agsi njaareem gépp sëriñ bi lay digle mboolem kilifa yu mag yi ñëpp togg ay ñam andi ko bu ñu sëlmee tisbaar ñu andi ko ci buntu jàkk ji ba kees fees dell ki ñam bu sëñ bi dikkee ba séen ko wax ne dañ ko séddale te bu ñu koy séddalee bu ñu bàyyi kenn xam nga ne Cheikh Issa Dieng ràññu koo ne ci lool bu màggal bi masaan agsi fu ne dana fa togg ay teraanga andi ko kon loolu mooy li jëkk ci bis bi ci liñ ci war rek kon noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane mujj gépp itam ci njaarim noonu la koy dundee ne mosu koo jëlal ginnaawam itam xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa nag ba muy nekk njaarim dafa nekkoon taxta iqaamatan jabriya moo tax jullit ajjuma sax waru ko woon ku jullit ajjuma war nag warut xamoo fii ngay fanaanam dit waaye yàlla def ne bi mu ñibbisee Tuubaa itam ñu woyal liggéey ba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko jëkk wuutu ci njàmbaar ga ak fulla ji ak fidwa ak xam nga bëggu Sëriñ Tuubaa woyal ko ba yàlla def mu bàyyi ko fi ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw bi mu dikkee itam ci la santaane ca 1946 woote ko naa ñëpp di daje fii ci Touba ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw wóyale ko noonu ginnaaw bi Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw wóyale ko noonu ginnaaw ba Cheikh Saliou Mbacké ñëw wóyale ko noonu ginnaaw ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw wóyale ko noonu ba ci Cheikh Sidi Moukhtar mi fi mujj ci ay xalifaam bi ñu fi bàyyi ko nag Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi gën a yàgg loolu te ànd ak wuutu leen ca di ko woote am mu jot di ko ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa kon nag loolu rek mooy bis bi nga xam ne moom la ñu woote kon li ci ëpp solo rek mooy gën a farluwaat takkaat suñu laxasaay te gën a toppaat ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Sëriñ Tuubaa am na Sëriñ Tuubaa képp ku mu fi teg rek mate na sëkk jataay bi loolu dafa bokk ci lim fàggu ci biir am liggéey moom nii nag yàlla dafa def muy jëmm joo xam ne ñépp a ko xam sax tolloo naa nag doomu aadama la Sëriñ Tuubaa waxoon rek lu yàlla mayut boppam mayu ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lu ko may kenn mooy woote ak dëgg ñëpp fekk si la waaye li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina Cheikh Mouhamadou Mountakha moom képp ku ko xam te jaxasoo moom sax boo séenee jëmmam rek da nga xam ci dem ne jëmm la joo xam ne itteem jëpp liggéey Sëriñ Tuubaa la itteem jëpp jaamu Yàlla talul leneen ci àddina mosu jàppale dara Cheikh Mouhamadou Bachir waajoon daana ko seeral ne Mountakha dee ma jaaxal ndax daa bëggul dara mu ne bëgg naa dara li ma bëgg a jafe muy jëmm joo xam ne genn kilifaam bu ma saxam yitteem amut genn kilifaam bu ma saxam xalaatam amut genn kilifaam bu ma saxam bëgg amut waaye suñu borom nag fay na ko ci xolu di ndax mboolem kuy jullit wala nga bëgg lu baax rek yàlla def na nga nangu ko yàlla suñu borom itam defal ko tawfeex ju rëy mooy jëmm joo xam ne ak farloom ay jitteem ju kawe ak xalaatam bu rafet kenn mënu ko natt waxtu woo ko fekk rek bis ba nga jàpp ne ca la war a gën a sonne
boo ko fekkee ci biirum néegam da ngay fekk mu yor jikki bi di jàng talal nopp lu sax du ko def kon kooku daray àdduna tollu ko la tubaab bi seeraloon Sëriñ Tuubaa rek ne ki gën a dof wala ki gën a ñàkk xam mooy xool Sëriñ Tuubaa di ko seeral ne dara ci nguuru àdduna bi ci xelam waaye moom mi itam ku jonjoo moom dara wala miinoo ko sax waaye kuy xool doomu aadama rek nga boo ko séenee da nga xam fi mu nekk muy koo xam ne itam nag bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm ñëpp danañ ko sant ñaar ko mu yàgg te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey amul dal lépp ci moom la ko yàlla jaarale am na loo xam ne kenn mënu su ko leer ci rajo ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru leen ca topp yoonu murit dafa dox ba agsi fii yoonu murit yoonu jaayante la yoonu wu jëm ci yàlla la yoonu yaakaar ëllëg la waaye du yoonu adduna liñ bëgg nag topp adduna fu adduna toll yoonu topp ko ca loolu yoon waru ko def li ñu war di def mooy na suñ kilifee daa doxee ba yoon wi agsi fii yoon woo kenn waru ko wàcc mboolem na kilifee daa doxee it Cheikh Mouhamadou Mountakha mënta soppi loolu xam ngeen ne bu fekkonte ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha def wala mu wax ko ci réew mi danañ ko def kon dana mujj mel réew mi kenn newu fi ku dul moom te ñoom la ñuy def yàlla lañ koy séeral waaye séeréwuñ soxlawuñ nit ñi xam ko ndax la Sëriñ Tuubaa daa wax rek bu leen sonn ci sàkku gërëmul bindéef yi ndax riddal naa si xaayatu ndaa tuddoon kenn mënta am gërëmul bindéef yi te ko ci sonnoon ba am koy du la jariñ dara kon nag da ngeen fexe ba sonn ci sàkku ngërëmul yàlla mi borom bindéef yi ndax bu leen gërëmee kat nit ñi gërëm leen te duñ ko sañ bañ moom foofu la nekk li muy def defu ko ngir bëgg ko tagg ngir wala bëgg ko wax li muy def lépp te genn wàll kakat ak siw ci nit ñi genn wàllu li muy jëf di ko dimbale nit ñi wala muy ay xalaat yu muy wax wala ay jëf yu muy jëf genn asaka ja nit ñi xamuñ ko kon moom la muy def kam koy seeral mooy yàlla bi ko bind ak Sëriñ Tuubaa mi ko def ci jataay bi waaye soxlu ci seeras keneen kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te topp ci ginnaaw te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la yoonu kilifteef nag na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef ko andi mooy lii xew ci jamono nag mooy xurriyatu taabir loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg nañ leen ko bàyyee ñun liñ tànn mooy jaayante suñ digg ak Sëriñ Tuubaa te ku ci jaayante ak moom ku nekkat la la fa indi yaa ko wax ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg ak sa borom na ko suñ bàkk bu sa waxoon nga doy la ko kon lépp lu mu la diggal da nga ko war a gëm moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag ku ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de wala ñëpp daw ay teram mboolem li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko kon loolu foofu mooy fi mu nekk la ca des nag li ma doon junj rek yoon wi du aw mouvement du parti politique du association yoon wu jëm ci yàlla la yoon wu tënku ci ndigal la yoon wu tënku ci kilifteef la te Sëriñ Tuubaa bokk na ci sart mu di saarix la mu njëkk wax wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bil ankaari wa tarkul i'tiraadi mutlaxan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw li ci des nag nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna taxu ko jóg lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag ca lay xëy ca lay gont nit ñi duñ ko xam nag lu mu ca war a def rek dana ko def waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa soo ñu communiqué ko wala ñu yore ko ñëpp dégg ko moom la muy def ko ngir nit ñi da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne mooy jël nosu bi fi teg ko ci loxo foofu la responsabilité bi loolu kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit yàlla da leen defal ndimbal defal leen tawféex joo xam ne kenn mësu ko am li yées ci àdduna nag ku ñëpp ñee te ñëwul boppam yoon wi nag yàlla suñ borom defal na leen tawféex képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa képp ku bokk ci yoonu murit rek bëgg ngaa bokk ci seen biir
loola nag lañu ko mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa morom li ci des nag doxeenu adduna la doxeenu adduna rek histoire mooy atte ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañ xam nit koo juyal bëgg-bëgg adduna mu def la noonu waaye loolu am solo ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo yuy jaar di jàll rek la ndax ku xool ci histoire yi fi yoosu yëpp nit ñi bu tayee ñu gisee nii bu ëllëgee ñu gisee kon loolu amul solo yoon wi moom liñ dëgmal rek mooy li war ne seen kanam tam moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa te mate ko sëkk ñu di ko diglu te di ko déggal bu ñu ko defee rek mboolem liñ bëgg danañ ko am te mboolem luñ ragal danañ ci mucc te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa moo tax yoon wi ak si yu mat tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk wóotu Serigne Touba xam ngeen ne tombi woon naa jamono yu metti bu amutoon dogo am yitte ju kawe xam fam jëm kon yoonu du ak si fii tey ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la demee foo ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon ba mu wutoon taxawaay bu mat sëkk kon du agsi nii ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam xam ngeen ne mooy noonu la demee ba muy tere yi ci dëkk bi booba nit ñi lu ne wax nañ ko mooy leen lii ñuy tere de lii may tere de du samay tere damaa fekk yàlla tere ko Rasulullah tere ko Sëriñ Tuubaa yeesal ko ma di ko tere am ko ñëw ne ko sa tere yi nga tere de nit ñaa ngi làqatu ci biir kër yi du ko def mooy leen li tere yi de yàllaa ko njëkk a tere bàyyiwuñ ko Rasulullahi tere ko bàyyiwuñ ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal ko nit ñi bàyyiwuñ ko man Abdoul Ahad bu moo ko teree nit ñi di làqatu ci biir kër yi di ko def kon loolu doy na ma ci sëkk Sëriñ Saliou Mbacké itam dégg ngeen ba tàyyi muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké noonu foo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi mu wóyee ko bi Sëriñ Saliou dikkee dégg ngeen fàttali noonu ba tàyyi bis xëy jël na di soog mag wax ne rajo yi nañ leen génne corniche bi te loolu xalaat yu sori la ci amoon xëy na gisit ne banque yi nañ leen génne corniche bi loolu ay giseen yu xóot la ci amoon yoo xam ne neexatu wax ci rajo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké it bi mu fi nekkee noonu la daa def woy ca fa ko Sëriñ Saliou bàyyi woon yeesalaat tere yi sàmmonte yi ak Cheikh Sidi Moukhtar it bi mu ñëwee noonu la ko wéyee armée yu bees yi fàttaliku ñaan bi mu xëy joxe ndigal ne bu ñu fa dencati kenn booba jaaxaloo na nit ñi waaye ku dem ci armée li gis na armée li feese da nga xam ne bu fekkonte ne juróom-ñaari at yëpp foofu la ñuy denc ba dëgg di kon armée li fu mu jëm te xam leen ne kon diirum ñaar fukki at yëpp ci waxtu wala tolloon kon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñëwaatee yeesal tere yi itam kon foofu rek la tënkoon kon nañ ci góorgóorlu te xam ne sëriñ bi bëggul ko toroxal kenn bëggul ko xaw yi suturas kenn ndax alxuraan digle tere lu ci ne dafa am ay xudut walam yajus baxsun anil la siktatam fii thawbihi aw fii dukaanihi naam aw fii yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman munia tere buñ ko dee def itam waxuñ ke ne ci biir këram ñu fekk ko fa ci biir këram loolu xëtt ndax lislaam dafa am ay xudut loolu sëñ bi santaane ko ñam ko digal itam xam nañ la leen sëñ bi digal Baay Faal moom yàlla def na seen maam jëmee Cheikh Ibra ñoom yàlla defal leen tafeex adduna soppiwu leen lu leen Sëñ Tuubaa digal duñ ko yokk duñ ko wàññi fu leen ci sëñ bi yem la fa leen ci yem moo tax na ci xelum ñëpp dal ñoom duñ yàq te duñ toroxal kenn ndax kuuru Baay Faal yi kat seen màndarga bu rëy la waaye néew na gis Baay Faal bu dóor nit kon ñoom damay wax ne ci Sëñ Tuubaa rek lañ dof waaye ñu ànd ak seen xel ñu ànd ak seen xel kenn ku leen gën yow ci àdduna wut te ñoom ndigal li Sëñ Daam wax léegi rek xam na ne ndigal ab caabi rek bu ëppee du ubbi bu yeesee du
xame nañ ko noonu kon ñun itam nañ leen ci dimbale ñu gën a góorgóorlu ci diggale sëñ bi te xam ne li sëñ bi santaane bëgg a dimbale nit ñi képp tax te sëriñ bi ay ndigalam ak teram amu ci xàjj ak seen na sëriñ Touba daa doxee rek sëriñ Touba dafa yor mbirum yàlla moo tax ñi ko woy si woon ñi di doomi boppam ak ñi di rakkam ak ñi di bokkam ak ñi di taalibe ñëpp yam ci moom ku ci ne la ngay jëf ci moom rek loolu la sëriñ Touba defal sëriñ Touba foofu la mbirum nekk sëriñ bi itam li mu digleeg li mu tere foofa la ci ne ci biir loolu itam nag sëriñ bi santaane woon na corniche bi wax ne nañ ko setal ba mu set defoon nañ ko marché gaar ba yooyu fa doon xew yëpp dégg nañ ko waaye lu ci ne bu ko fa jëlee rek lu fa gën dafay indi gis seen garab yi nga xam ne santaane ñu jëmbar ko fi ay bis weesu garab yi nag yëg nañ ne yu bare ngi dee ndax xam naa ne topp moo des kon ña fa dëkkit nañ ci dimbali nit ñi ndax la ma ci waxoon rek bu ñu ko dee jariñoo ñoo ci ëpp la kon ñoom itam nañ ci góorgóorlu di fexe ba garab yi di dund ndax loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la waaye luy amal njëriñ dëkk bi la marché yi itam xam ngeen ne marché Ocass bi ñuy ubbi mbedd ma sëñ bi tëbu rek ubbi ko ndax mbedd mi am nay at kenn mënu faa jaar waaye marché bi dafa lakk ñetti yoon ba ñeent mu sësaloo sëriñ bi ci yërmande ba mu njëkkee lakk buñ ko xoolee ñoom ñi ko doon saytu ñoom ñoo njëkk wax ne yoon wi buñ ko ubbiwut lakk-lakk yi dana dellusiwaat bañ ko ubbee marché bi continué di lakkaat bañ ko bàyyee noonu motut at wala ñaari at mu dellusiwaat di lakkaat ginnaaw bi lakk-lakk yi continué di wéy ci la sëriñ bi woo commune bi sous-préfet ak sapeur-pompier jox leen liggéey ci ñu saytu ko xool la ko mën a digg lay tax lii du amati ndax nekk ci dëkk bi ñaari fan ñett yu ne ñooy lu ëpp ñaar téeméer mi ñoo lakk na fi loolu neexut te responsabilité ci la sëriñ bi ñoom bi ñu xoolee saytu ñoo xam ne li mën a tax mu wàññi ko néewuñ du lakk ne ndax loolu ci loxol suñu borom dane waaye li ci ëpp li ci jiitu daal mooy nañ fexe ba ubbi fa mbedd moo xam ne bu lakkatee it sapeur-pompier bu fa jaar dana am fu mu jaar waaye mu lakk goo xam ne bu sapeur-pompier ak action mën na faa bañ a am fanweeri minute moo si am ñetti waxtu mënta dugg ci biir loolu gàllankoor la boo xam ne boo ci toppee lu neex nit ñi dana mujj àgg foofu kenn du ko mën a lijjanti waaye sëriñ bi ci yërmandeem joxe ndigal Abdoul Ahad Ka mi jiite commune bi ak waa commune bi ndax Touba fanweeri marché ak juróom-benn mi ngi fi marché yooyu yëpp ñu fexe ba commune bi lëkkaloo ci ak quartier ak chef de village yi yilif quartier ak kilifa ya moom quartier ñu xool lu ci commune bën a dugale loxoom ba marché yooyu yëpp dund ñu amuti place ñëpp ñu dimbalee na bañ dem fa ndax xam na ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf jaamu yàlla gi balaa mën a mat faw sa biir fees kon ñi daw dëkk ci dëkk bi ñëpp dañoo ñëw ci dëkk bi ngir la Sëriñ Tuubaa wax ne ku fi sam xel indi bu sam xel indi leen ñoom itam ñu ñëw fi kon sëriñ bu soobee kenn du ma diggal na commune bi itam mu seet nu mu fexe ba nos ci dëkk bi marché yi nga xam ne day toxu ku dem ci àdduna sépp am na wala ci capital yu mag yi mu nos ko ndax dëkk bi bari na ay bayal yoo xam bu ñu fa defoon ay marché dana gën a jege nit ñi te nit ñi dañ ci ma liggéey jox leen digal commune bi ñu liggéey ci ñanca xam naa ñoom fu ñu ci toll bu noppee danañ ko leeral nit ñi ba ñëpp xam ko sëriñ bi ci yërmandeem àggoon na ci xëy bi soo ma ne ma damaa bëgg yëkkate xaalis def ko ci marché bi ndax yërmande bu ma dee yërëm mooy bi ñu dindi nit ñi kon yërmandeem fi mu àgg kenn xamul fu mu toll waaye ci biir loolu ñoom ñu ko def seen loxo ñu ngi xool ba bu yëkkatoon ndimbale it mu mën a dugg foo xam ne dana amal njëriñ nit ñi ndax nit ñi séentuwuñ ci sëñ bi suñu yëkkati xaalis leen jox waaye sëñ bi dafa wax ne àgg na ci yërmandeem foo xam ne bu ko defut xelam du dal kon kooku xam ngeen ne ku ko xamut tam waxtu ne mi ngi xalaat seen nit ñi fu ñu toll kon ñu ngi fàttali ñëpp rek loolu ci màggal gi nga xam ne comité organisation bi maa ngi leen di sant bu baax di teg cant gi ci loxol Serigne Ousmane mi nga xam ne
moo doon wax léegi mu teg ko ci seen loxo bàyyiwuma kenn nag mboolem ku ci jiitu ak commission ak ña topp ci seen ginnaaw ñëpp maa ngi leen di sant ci suru Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey sëriñ bi ngi leen di sant ci seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay ci yitte ji nga xam ne am ngeen ko ci màggal yi ngir bëgg mu mel na mu war a mel bàyyiwuñ kenn xam nañ ne nag seen bopp ngeen ko defal kon ci waajtaayu màggal gi nañ ko daan defee rek soppiwuñ ko ndax mbiru Sëriñ Tuubaa waxtu ne day jëm kanam loolu nag néew ci suñ loxo ci loxo Sëriñ Tuubaa la ne waaye li ci suñu warteef nag mooy jéem a góorgóorlu fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee mu mel noonu sëriñ Cheikh Abdou Latif leer na léegi waajtaayu mbale mi ndax loolu mooy li jëkk ci waajtaayu mbalem liggéeyu màggal bi muy première safara di ajjuma ji ja ca topp kon loolu itam ñu ngi ci fàttali di ci soññee ñëpp ne ci ñëpp taxawee nañ ci daa taxawee kenn ku ci yàlla lañ ci daa def ndax xam ngeen ne ren dana gën a métti ndax màggal gi dafa tolloo nawet bi gën a dugg comme tolloo nag nawet bi gën a dugg nag nañ xam ne dana gën a métti ndax bu taa faw nga manqué ndox ba mu génn nga door a jéem a bare fi nga war a am na ci barab yoo xam ne tam day bari ñax nga war koo bay ba mu set loolu lépp kon ñu ngi ci soññ nit ñi bu baax a baax conférence yi nga xam ne itam ñi ngi ko daa def dara soppiwu ko ci am na ci yoo xam ne mooy yi ñuy def ci télévision yi ñoom commission bi yor wàllu culture ak communication danañ ko gën a leeral waaye mbooleem ñu ci daa def li tàmbalee première safara bàgg ci màgg dara soppiwu ko ci bokk na ci conférence yi ci gën a fees nag mooy conférence yi ñuy def ci quartier yi te benn bi ñu jagleel ko Serigne Mor Penda Mbacké ñëpp xamoon tolluwaayam ak fi mu toll ci diggam sëriñ ba ca des Serigne Mayacine Oumy Dieng moom itam xam ngeen ne ñëpp xam nañ cër bi amoon ci sëriñ bu demee ba àgg ci ñaareelu fan bi njëkk màggal gi itam mooy bis bi nga xam ne ci lañ jagleel waa Mauritanie ndax fonk gi leen Serigne Touba fonkoon ba fu mu mës a dëkk mu wutal leen fa kër seen kër bopp loola la sëriñ bi di dundal ba tax at mu jot mu woo leen dajeel leen fa di leen taral ña ca doone taalibe ña ca doon soppi Serigne Touba bisu màggal gi itam lañ ci daa def conférence bi ñu daa def ci suba bi mawdu bi mi ngi jëm ci juhudu aslafina fi xidmatil quran al karim bu dee ci guddig màggal gi itam al islaahu wa tajdid inda Cheikh Ahmad Bamba fikran wa mumarasatan kon loolu bokk na ci waajtaay yi nga xam ne ñi ngi koy def ak yi nga xam ne commission bi yor loolu danañ ci def yenn waxtaan gën a leeral waxtaan yi nga xam ne danañ ko def ci biir màggal gi di fàttali itam ci wàllu ndox mi xam ngeen ne mooy li ëpp solo ci màggal Tuubaa bu ne màggalit jaaxle nii li ci jiitu mooy ndoxum Tuubaa ndax Tuubaa fi ne li fi nekk jege na fanweeri forage wala mu tegal te ndox maa ngi manqué ba tey loolu nag jafe-jafe bi xam ngeen ko la ci ëpp mooy réseau bi moo yàqu baaxatul fii may wax ak yéen rek ñi doon def étude yi te sëriñ bi joxoon leen ci ndigal defar nañ étude yi war a indi ndox mu wax ma Tuubaa étude yi ne ci biir réseau bi ci biir dëkk bi mu war a dese te xañ na fii ak ay weer wala ñaari weer ñett ca lañ waxoon bu soppi ko lépp dana àgg bu àggee it la sëriñ bi waxoon nee woon na bu université bi àggee sama yitte jëpp maa ngi koy jëmale ci ndoxum Tuubaa kon nag buñ ci àggee na taalibe yëpp takku te xam ne na as Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante woon ca saxaar ga as Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw defaat ko as Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ñëw defaat ko as Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ñëw defaat ko as Cheikh Saliou Mbacke ñëw defaat ko as Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ñëw defaat ko as Cheikh Sidou Mokhtar Mbacke ñëw defaat ko yoon woowee la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlaat ngir woo taalibe Serigne Touba yépp moo xam nag na mu koy defee ndax loolu kenn du ko ci jiitu waaye ngeen xam ne somboom bi gën a rëy fi ne mooy ndoxum Touba kon mën naa am la Serigne Touba waxoon kooku da Serigne Souhaïbou bi daa ko nettali ne ko ndoxum Touba yi di mi ngi nii may seen mu ñëw kooku ne ko Mbàkke xanaa ku gàtt loolu ku gudd fan loolu du ko fekke mu ne ku gàtt fan du fekke dara mu teg ci ay fan faatu waaye kon nañ xam ne ni ko Serigne Touba bindee ci Matlabul Fawzayni ñëpp gis ko
na ñëpp am yaqin ci ne ko Sëriñ Tuubaa daale noonu lay demee la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon rek ne li ma Sëriñ Tuubaa dig ma gis ko lim ma dig te tegaguma sama bët laa gën a gëm ne ko bu ma yoroon kaasu kafe mu wóor ma ne kaasu kafe laa yor la ma Sëriñ Tuubaa wax te tegaguma sama bët moom laa gën a gëm kon ñun itam nañ am yaqin ci ne ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee dana amee noonu waa Touba ci kanam it sëriñ bi jox na leen ndigal ngir xam seen yitte ak seen taxawaay ngir ñoo jàppale waa Maa-u Rahmati ci ndox mi ba feeg màggal gi mu gën a yomb ci nit ñi ba jafe-jafe yi gën a wàññi ko waaye ci wàllu nguur gi itam def nañ ci ay jéego ndax ñi ngi gas juróomi forage yoo xam ne jàpp naa li ci ëpp dana àgg balaa màggal gi am na ñaari bassin yu mag yu 6000 mètres kibbu ñaar yu mel ne yi fi Serigne Saliou defoon loolu itam bokk na ci liggéey waaye xam naa du man àgg fii ak màggal gi waaye ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal def na ko ci loolu ci wàllu tali yi itam bu yàggut laa leen woowaat soññaat leen ci ndigalu sëriñ bi ndax ku ne xam ne Touba fan yi weesu àggoon na ci menn mbedd mooy jaar te yoonu baax amul tali yëpp a yàqu loola nag nawet yi tegaloo te ngéej koo defar bokk na ci li ko yokk waaye fii mooy wax ak yéen bokk na ci seen programme tali yi yàqu yëpp danañ ko defaraat am na ci yoo xam ne nag dañoo xool ba xam ne fii ak màggal buñ ko dindee nit ñi dana jafe ci moom mooy bi romb diggante kër Cheikh Mamadou Fadil ak kër Cheikh Abdoul Ahad ak bi romb kër Cheikh Mamadou Lamine Bara ba dem ba kër sëñ bi Fatam suñu fan ñaari yoon yooyu xam ngeen ne dafa bokk ci mbedd yi gën a jege jumaa yi te gis ngeen na mel waaye ñi ngi dalal seenum xel ci ne danañ ko dindi ba mu set ñu defaraat ko wax naa leen ne tey jii ne lu mu xat-xatit nañ Cheikh ba defoo ko nit ñi mën faa jaar waaye bu màggal jaaree dañ ko dindi ak yeneen tëli ci des yëpp bii woon ci yoonu ñu wëkkeel bi gis ngeen ko li ci ëpp defar nañ ko moo ci jiitu woon ndax dafa bokk ci yoon bi gën a màgg ca dëkk bi te bokkoon ci gën a yàqu naka noonu itam mboolem tëli yàquwoon ci dëkk bi yëpp incha allah ñu ngi ci waajtaay defar ko bu dee ci wàllu courant bi am na ay jéego yoo xam ne sëriñ bi ma joxoon ndigal daaw ba ren maa ngi ci doon dox ak ñoom waaye ren jii nguur gi dana dugal ci Touba lu ma ñaar téeméeri kilomètre yoo xam ne ci quartier yu sori yi ak sancaan yi ak lu ma ñeent fukki poste courant ngir courant bi ci dëkk bi gën a baax loolu ci biir loolu la dugg ak yeneen yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def ci biir dëkk bi te xëy na bu àggee ci jataay yi ci kanam danaa ko gën a leeral ndax jataay bi dafa yàgg te xam naa timis jaa ngi bëgg a jot kon ñu ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan bis bii ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génne ci alhamdulillahi rabbil alamin te day ceeg tawféex day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa ndax dégg ngeen ba tàyyi Sëriñ Saliou Mbacké di wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee kër kii di ko màggal kii di ko ñàkk a màggal ka koy màggal waxtu ne muy gis la ko kee tiime Cheikh Abdou Khadim Mbacké daan net ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko ne Sëriñ Tuubaa de nee na ma àjjana ay bis amu fa waaye buñ demee ba ëllëg képp koo xam ne yaa ngi naan màggal sama bis ba mu daa jot ci àdduna bu agsiwaatee da ngay xéewal gu yokk ci yow goo xam da nga xam ne màggal ga nga daan màggal sama bis bi moo ko def kon nañ xam ne bisu Sëriñ Tuubaa bii bis la boo xam ne mooy suñu bis na ko Cheikh Mamadou Fadi Mbacké daa waxee mooy suñu bis mooy suñu bisu defaru mooy amuñ benn bis bu dul moom kon dañ ci gën a jéeme suñu yitte te xam ne bis bi Sëriñ Tuubaa defaral na ko boppam ndax tey boo doon natt li nga xam ne nguuru Sénégal bi nga ko ci def nga xool li ci taalibe bi Sëriñ Tuubaa yi def motul sax fukk ci téeméer ndax taalibe yi moom màggalu Sëriñ Tuubaa xaaruñ ci kenn ku ci ne lay defar sa bisu màggal xaaroo kenn defaral na ko ndax màggal gi buñ demee ba àgg ci ndax dafa am ay wet yu bari am na wàllu social ndax nit ñi niñ ciy dimbalante natt bi kenn xamul fu mu toll ñi ci jaay li ëpp dañuy wax ne 70% li ñuy jaay ci màggal bi duñ ko jaay ci at bi kon màggal Tuubaa fànn googu bokk na ci wàllu
li muy dugal ci réew mi ci wàllu social itam am na solo ndax bu ñu xooloon màggalu Tuubaa bokk na ci li indi ak dal ci réew mi ndax màggal gi buñ ci àggee mënoo xàmmee kii ci xeet wi la bokk wala kii ci xeet wi la bokk ñëpp ku agsi ku ne da nga koy jàppe si jëmm jàppe ko bokkal ku raw ko bokkandee ak bàyyi bokk na ci itam li nga xam ne màggal gi dana ko indi mooy wàllu jaamu yàlla gi tam mooy di ci jiitu bokk na ci li ci ëpp solo it mooy wàllu diplomatie gi nga xam ne màggal Tuubaa dana ko indi bari na ay këri diine yoo xam ne seenu déggoo fii ci màggal Tuubaa la am dem na ba àgg ci réew yi ci àdduna sax danga gis ñaari réew yoo xam ne ci liñ mën a xam ñaari réew yooyu seen alaaka diplomatie dañ koo dagg ba seen diggante dagg waaye bu ñu agsee ci màggal Tuubaa ñëpp ni ñu bokk ndey baay kenn du xam ne foo dëkk kon màggal Tuubaa li ci nekk njariñ kenn xamul lu mu toll nguuru Sénégal itam li nga xam ne màggal Tuubaa moom mi ngi ko ci gañe mën na ñaar téeméeri milliard ak juróom fukk ci bi ñu ko mujjee xayma te boobu loolu ëpp na ñaari at te màggal gi fu mu toll bu déwénee da ko weesu kon nag nañ xam ne màggal Tuubaa lépp loo xam ne def nañ ko ci rek nañ xam ne màggal Tuubaa ñëpp lépp loo xam ne def nañ ko ci rek nañ xam ne asake lañ ci war a def ndax mooy genn feet gi nga xam ne du daaneel koom-koomu réew mi waaye da koy yëkkati kon sëriñ bi nee na loolu nañ ko xame noonu di soññ it ci war may jumaa ji nañ ci bàyyi xel lool war may dëkk bi ak war may jumaa ji waaye daayira Muxaddamatul Xidma am na waxtaan yu ñu ci def di ko fàttali bu màggal gi jóg ngir bëgg nit ñi gën cee gindi ko loolu itam na ko ñëpp di gën a teewlu ñuy màggal si it xam nañu war a màggal seen xam fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yam liñ leen di diggal itam ñu di ci tënku ndax loolu nañ sëriñ bi leen fi teg te ñoom itam defuñ wala waxuñ loolu ci ndigalu sëñ bi luñ def rek nañ xam ne sëñ bi leen ko sant te duñ ci yokk duñ ci wàññi kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel ñiy màggal si it nañ koy gën a diglu ngir ñu xam kuy màggal si war ma ji nga war a àndaale ci dëkk bi di diggal itam bokki taalib yëpp di ci jiital commune Touba di ci jiital waa daayira Touba ci kanam ak mboolem daayira yi mel ni ñoom ñu gën a góorgóorlu ci dimbale nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi te ndox mi nangu seeni kër xam ngeen ne sëriñ bi du ci xaar kenn ci ndimbalam lam ca war def moo ngi ko ci def waaye na leen ñëpp dimbale ndax yaatu na ci dëkk bi am na ñoo xam ne sonn nañ dool fi ne ndax màggal gi xam ngeen ne ren ci biir waxsat lay nekk wax fàttali naa ko ay at nguur gi nag def nañ ci ay jéego waaye day mel ne Tuubaa luñ ci def rek dëkk bi moo rëy lu ëpp loolu ndax ki yor wàllug assainissement bi mu fi mujjee fan yee wax na ne bu dëkk bi doon téeméer li ñu fi def ci assainissement matugul fukk ak juróom kon bu fekkee nee nañ li ñu fi war a defaat téeméeri milliards juróom fukk la assainissement bi doolu baax kon des say jéego waaye kon nag li gën a jàmp mooy ñi ne ci biir kër yi luñ mën a fexe ba génne leen ci biir kër yi ak ndox mi ndax ñu mën a màggal ci jàmm sëriñ bi nga koy sant ñëpp ndax yërmandeem ci ñoom metti na ndax nii ku dëkk ci biir këram amul fu mu jëm amul fu mu dëkk amul fu mu làqatu ndox mi fekk ko ba ci biir néegam ba ay lalam yàq ab dundam yàqu koo xam ngeen ne ak tumuran ki dikkal kon loolu na ci ñëpp gën a bàyyi xel te xam ne li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu llah kon xéewal ku ko yàlla defal na nga xam ne bokk na ca la la war ngay dimbali sa mbokku jullit rawat na sa mbokkum taalibe rawat na sa mbokkum dëkkandoo kon sëriñ bi ci soññee di ko digal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh